ta ak talibé du luñu foyé bokk yi wallahi alazim ak talibé du rew mi dem nañ fi ba yagg di wax né photo serigne ci ñuy taf ci bir bi reuy nañ ko bayyi gendarme yi jang xassaid nañ ko bayyi kon amna luñ japp né wërta mëna né ta ñom ñikoy def xam nañ né li ñuy jang leen di jariñ nak ku dé ñu né ñu wuti Touba wa ñu wuti dëkk bam yaakar bu démé alcorane jël yir ñu tek ci buntu jakka ja dañu warona fexé ba ku gëm lool constitution bi may la lool ba nga xamné mayu la ngay def lool bo déñu bañ la jangal alcorane bañ la jangal khassida tek la ca camp ba ñu tek la ca palais ba defal le petit tout fokora frapper les blafond